auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim. ñu ngi ñëwaat beneen yoon di nuyu sénégalais yépp di sant yàlla bu baax a baax donc di ziyaare sénégalais yi di leen ñaanal jàmm di leen wax ne yërëm nañ leen trop donc dañuy continuer di wax dañuy continuer di def vidéo parce que dañu Sénégal daf ñoo ñor Sénégal daf ñu ko bëgg te nag amuñ lu dul Sénégal ndax Sénégal fa la suñ lépp nekk fa la suñ njaboot nekk fa la suñ lépp nekk te lépp lu ñuy yaakaar ci àdduna ngir liggéeyal ko suñ bopp liggéeyal ko yàlla rek ñun Sénégal lañ ko yaakaar. donc jamono ji nag comme ni ma koy waxee à chaque fois du ma daay di ko wax Sénégal jaxasoo na nit ñi amatuñ repère nit ñi amatuñ référence nit ñi amatuñ ay exemplaires yoo xam ne ñoom la ñu war a topp ci ñoom la ñu war a xool vraiment di def ba ñu am ci Sénégalu ëllëg yaakaar. soo déggee ma ne Sénégalu ëllëg mooy suñu doom yi suñu sët yi nga xam ne ñu ngi ñëw te nag wax dëgg yàlla seen avenir seen ëllëg dafay dépendre si ñun kon ñun dañ ci am part de responsabilité bu mag a mag. certes nekkuñ ci yenn instance yi amuñ yenn pouvoir yi pour mun a décider amuñ ko mais nag yàlla dimbali nañu am nañ suñu téléphone boo xamante ne jamono toll na foo xam ne fu waay mën a nekk rek soo amee lu la naqari rek di nga mun a génn wax ko ñaawlu ko ci sa làmmiñ te ñun nag ci loolu lañ nekk. te ñu ngi ñaan yàlla sénégalais yi képp koo xam ne déglu nga vidéo bi wala nga seetaan ko na nga ko partagé ba ñëpp dégg ko parce que nag le Sénégal est en danger fi mu nekk doy na waar. li ñu gis jamono ji ay kilifa ñoo xam ne ay responsable lañ yor ay responsabilité ci Sénégal àdduna yépp xam ne ñii c'est des gens yoo xam ne dañu bokk ci li nga xamante ne mooy nguuru Sénégal ànd nag ak ki nga xamante ne mooy le président Macky Sall le président de la République du Sénégal. ñu koy alerter moom aussi di attirer attention di ko yëgal waaye tamit di ko antu di ko wax ne ko na xool entourage am na xool ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ndax nag am na ci ñoo xamante ne ci pouvoir bi nga xam ne mooy pouvoir bi ko sénégalais yi jox moom te saa yuñ ko bëggee nangu ko na xam ne ñooñu ñu ngi yàq Sénégal ñu ngi yàq jikko yi. lépp loo xam ne jikko la woon bu ñu doon wax dafa yàqu ci jamonoy Ablaye Wade tey la gën a yàqu na ko nit ñi wax na ko nit ñi yuuxu buñ demee ku bu mel ni Cissé Lo ak Farba Ngom ñuy génn di saagante di xasante di yekk ku nekk di yekk sa morom lu mel ni xeme loo xam ne tey ay xale yu ndaw ñoo ko waroon def ñu tere leen ko sénégalais yi ñaaw leen ko ñu oo leen yedd leen ñoom ay mag surtout nag ay mag yoo xam ne yu siiw lañ yu ay yor ay responsabilité Sénégal taxaw di ko def loolu gàcce la loolu lu ñaaw la loolu vraiment yaakaar nañ ne sankute la sankute dëgg mooy loolu. li ma ci gën a naqari aussi mooy ñi nga xam ne ñooy def promotion loolu surtout les journalistes taskati xibaar yi vraiment journalistes Sénégal yi mënatuñ leen wax journal am na ci ñoo xamante ne boog xamuñ ay journalistes lañ xamuñ ay animateurs lañ xamuñ lan lañ parce que buñ demee ba ay fay yu mel nii ay yu ñaaw yu mel nii ñu koy siiwal di ko relater di inviter nit ñi ci plateau yi ñu koy seetaan xale yi di ko seetaan di xam loolu buñ ëllëgee ñuy xëy di ko def dafay xaw a doy waar. sénégalais yi sonn nañ ngëla journalistes yi nañ ñu dimbale ñu sunu njaboot gi dimbale ñu si la jeunesse sénégalaise vraiment di leen wan ay culture yoo xam ne ay culture yu baax lañ di leen wan ay nit ñoo xam ne ay exemplaires lañ ay nit yoo xamante ne c'est des références à suivre ñoo xam ne tey képp ku xool ci ñoom boo leen toppee wala nga seetaan leen wala nga déglu leen ñuy def vraiment di nga am fierté nekk Sénégal waaye di nga am fierté màgg aussi ba teg sa tànk ci fi nga xamante ne moom la référence yooyu teg seen tànk. ndax nag Sénégal li ma koy waxee rek coow li bari na waaye développement du am décollage du am fekk sénégalais yi defaruñ jikko yi. maa ngi invité le président de la République sunu doom yi nga xamante ne yàqooguñu meññeen bu sew bi njaboot gu sew a sew gi ni ñu commencé di leen encadrer ci école yi ci école bu mu mën a doon nag encadrer leen defal leen ay programme yoo xamante ne da leen di defar da leen di yar ñu xam lan mooy nit ku intègre ñu xam lan mooy nit ku baax ñu xam lan mooy nit ku jub lan mooy patriotisme xam ne kan nit ku bëgg réewam wala ndaw bu bëgg réew yan comportement lay yor
nan la war a doxalee fan la war a teg tànkam. Je pense que fi mu toll nii fokk ñu dem à la base ci xale yu ndaw yi ñu jéem leen inculquer loolu. parce que dama gis ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk te nekk ay mag ñi jëm entre 18 ans 17 ans jëm ca kaw man je pense que ñi si ëpp yàqu nañ. tey boo gisee ñi fi nekk tey ci gouvernement bi ñoo fi nekkoon temps bi nga xamante ne Ablaye Wade mu ngi ci opposition bi di sànni xeer di xuloo di xeex kon yooyu rek la ñu xam. kon bu ñu yéegee tamit loolu la ñuy def bu fekkee ne aussi tey ñi nga xam ne ñoo am entre 15 ans jëm 20 ans 30 ans tey aussi bu ñu yéegee tamit la même chose wala pire sax la ñuy gis foog nag ñu préparé wu nga xam ne dans 15 ans dinañ am un type de sénégalais boo xam ne sénégalais bu intègre lay doon sénégalais bu am teggin sénégalais bu yaru sénégalais bu am culture liggéey sénégalais bu am jom sénégalais buy bañ sénégalais bu bëgg lu rafet sénégalais bu bëgg lu jub. loolu nag foog gars yi maa ngi ciy oo ñëpp coow li bari na mais nañ xool nu ñuy def ba suñu système éducation bi ñu defaraat ko xoolaat programme bi xool yan la ñuy inculquer xale yi su ko defee bu ëllëgee ñu mën a am Sénégal boo xam ne Sénégal bu baax la. waaye fi mu nekk nii doy na waar nit ñi jaaxle nañ sénégalais bu nekk moom comme ni ma koy waxee rek ku nekk na nga xoolaat sa bopp ku nekk war nga xoolaat sa bopp en commençant par man na sénégalais bu nekk xool boppam su ko defee sénégalais yi ñu daje waxtaan. parce que nag ça va de mal en pire affaire bi situation bi mu ngi gën a détérioré mu ngi gën a grave mu ngi gën a inquiétante aussi. maa ngi appelé sénégalais yi surtout le président de la république na xool entourage am na segg entourage am na ñoo xam ne mérité wuñ jiite dara ci Sénégal am na ñoo xam ne mérité wuñ dem fenn di uyoo turu Sénégal wala ñu naan dañuy représenter Sénégal ci lenn. waaw sénégalais yi nag foog ñun aussi ñu am fulla ak fayda foog ñu am fulla ak fayda. dinaa waxaat aussi ci problème bi nga xam ne mooy hausse prix électricité bi. tey sénégalais yi sonn nañ lépp lu ñu leen waxoon ci sunu gaz ci sunu pétrole digoon ñu ko loo xam ne dina tax dina yàqanal électricité bi dina yomb dinañ dem ba képp koo xamante ne bëgg nga électricité wala gaz wala pétrole sax Sénégal dina la jaay. tey yooyu yëpp gisuñu ko malgré ressources yi liñ fi wax yëpp ak scandale yi fi am surtout kenn waxu ci ñu ngi wax ci yeneen di ñu distraire di ñu orienter ci yeneen yoo xamante ne tey. sénégalais yi ñu ngi ay problèmes yoo xamante ne tey waroon nañ ko leeral waroon nañ wax sénégalais yi seen mbir yi fan la toll fan la dugg ci yan si lan lañ ko def mais tey non ñu ngi ñuy distraire ci yeneen ay affaire ay mag yoo xam ne xaw ma ay mag lañ xaw ma lu ma leen mën a tuddee bugguma leen manquer respect mais vraiment lu ruslu la gàcce la lu ñaaw la te sénégalais yépp a ngi koy ñaaw la. waaw par rapport nag ak électricité bi sénégalais yi na ngeen bañ comme ni ngeen ko defee na sénégalais yi bañ na ñëpp wax non parce que nag dafa am loo xam ne boo ko nangoo rek ñu teg la ko yàlla nag tegul kenn lu mu mënut na sénégalais yi bañ na sénégalais yi wax non te bu ñu dof ñi nga xam ne ñooy régler problème mu Sénégal ñi nga xam ne ñoo bëgg a libérer sénégalais ñi nga xam ne ñoo bëgg a liggéey Sénégal te yàlla tax ma ne sénégalais yi ñun xam nañ leen yàlla jox nañu leen. nañu góorgóorlu ànd ak ñoom jàppale leen jox leen réew mi waaw nañu góorgóorlu jàppale leen jox leen réew mi ndax nag dëgg moom du romb nopp fi mu toll Sénégal ki ko mën a diriger ki ko mën a yor ki ko mën a teg ci yoon donte arrangé wu la yow donte arrangé wu ma waaye dina arrangé Sénégal dina arrangé avenir u Sénégal te dina tax Sénégal moom boppam te dina tax sénégalais yi nekk ci jàmm di dund aisément. maa ngi jégalu nag vidéo bi gudd na mais loo xam ne mënuñ ko woon wax foog ñu wax président de la république encore une fois xoolal say entourage seggal sa entourage ñi la wër vraiment nag dañ na nag wax ma sa xarit ma wax la yaay kan wax ma koy àndal ma wax la yaay kan kon xoolaatal ñi ngay àndal bu baax lii gàcce la waaw ñu ngi sant yàlla bu baax nag di ziyaare Sénégal yépp di leen jéggalu vidéo bi bu fekkee dafa am lu ci dëng ngeen xam ne ki doon wax ab jaamu yàlla bu xeebu rek la waaye lu jub rek la ci jublu woon waaye bu fekkee nag jub na ngeen xam ne yàlla daraam dëngul asalaamaaleykum